Sénégal option bi ñu jël pour leb te leb bi gën a bon la ñuy def dem nañu bay leb ay eurobond yaa ngi wax eurobond. oui. mais eurobond mooy la. mooy expliqué. déet. leb bi nga xam ne moom la état mën a leb ñun leb bi gën a bon moom la Sénégal di leb. lu tax mooy li ñuy wax eurobond. eurobond waaw. eurobond mooy xam nga euro mooy xaalis mooy Europe. waaw mooy euro bon mooy obligation. maanaam loolu rek lay firi léegi li ma doon bëgg a leeral mooy bu dee nit dafa leb dañ naan ko da ngaa am dañ laa lebal crédit gage wala nu mu tuddati maanaam wala hypothèque. bu dee entreprise bi dañuy xool ci revenu état financier wu état financier wu entreprise bi la ñuy xam lan lañ koy lebale. bu dee état nag moom obligation rek lay am mooy da ngay def xam nga loolu boo xoolee Côte d'Ivoire da koy def lu bari mooy appel épargne publique. mooy daan ne man de dama fa soxla 1000 milliards waaye maa ngi koy def ci mois bi yëpp ku ma lebal dinaa la tegal 6 pour cent man boo ma joxee 1 million. dama lay tegal 6 pour cent boo ma joxee 10 millions dama lay jox 6 pour cent fii dafa bari ay milliards mois boo ko defoon tey dafa am ay milliardaires. man yow da ngay dem leble benn 10 milliards. léegi nag obligation mooy boo lebalee rek da ngay wax ne délai sàngam lay fay. dafa am këyit boo leen di jox. nga xam ne obligation la boo demee trésor dañ lay fay obligation boobu loolu mooy eurobond léegi Europe ñoom ni ñuy dundee dafa am réew yu am doole ku mel ne ay Grèce yooyu amuñ doole am France Allemagne ñooñu dañoo am doole léegi pour réew yi am doole dimbali réew yi amul doole luñ la lebal duñ def dara dañ naan ñun Europe gi yëpp dañuy def benn bor bu ñuy leb boo xam ne ñun ñëpp a koy leb ñi soxla ak ñi soxlawul ñu daan ne nu ñu koy lebe ñu daan ne léegi dañuy def appel à l'épargne publique mooy ñun Europe bi yëpp dañu soxla maanaam 10 000 milliards de dollars. mais dañ koy fay ci 2 ans léegi ñëpp ay leble suñ paree ñu séddoo ko ku mel ne Allemagne temps yi ni ñu ci bëgg a génn parce que moom nee na soxlawul li muy leb maanaam soxlawul léegi France Allemagne par exemple Bruxelles mooy Belgique ñooñu léegi ñoom Grèce ñoom bu ñu amee dañuy dem defi seen infrastructure gaaw dem seen dëkk gaaw def li ñuy def France day yor xaalis Allemagne da koy yoree keneen ñeneen dañ koy yor. léegi ñoom dañ xam lu ñu koy def léegi dañ koy dajalewaat ñoom am daal di ñëw Afrique xam nga ñoom sotti ko fi leb nañ léegi ñoom ameel nañ seen askan ameel nañ banques yi par exemple six maanaam 6% yu ñu war a fay léegi yow par exemple lebal nga ma xaalis bi te man soxlawu ma ko ba noppi war naa ci génneewaat 6% fay ko mooy wëlbatiku lebal lan laa ci jublu léegi dama doon dimbali Grèce ñoom dañ naan buñ def noonu léegi réew yi man dañuy dajalewaat seen bor yooyu ñoom daal di defaat lebalaat ko Afrique léegi lu ñu koy lebalee Afrique mooy dañ ko koy joxe ci eurobond mooy obligation daal na ko léegi nag 8% laa la ko lebalee. ñoom ñu gagné ci 2%. léegi ñoom 6% yi nga waroon a fay ne maanaam. pays africain yi ñoom fayal na leen ko ba noppi ñu gagné waat ci ñoom 2%. loolu moo tax mbirum laaj su chef d'état africain demee fee dañ koy sax forcer bor yi mais léegi laa léegi nag loolu moo tax jamonoy Wàdd ak jamonoy Macky Sall bu ko neexee yóbbu ko 40 000 milliards su ko neexee parce que système bi Europe nekkee pour lebal kii maanaam système arnaque la boo xam ne ñoom dañuy yor bor fexe ba sëpp la bor bi nga fayal leen loolu mooy tax moom mën na dem jëlee 3700 milliards dem ba 14000 milliards defe na loolu jàmbaar la déedéet système bi ñu teg pour doxal loolu mooy tax mu yomb ci moom.